alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seen mbokk imam Ahmadou Makhtar Kanté di leen yónnee sama nuyu fu ngeen mën a nekk ci àddina bi wërngal këpp di ñu topp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Où que vous soyez, que la paix soit avec vous. dellu si ci ndimbalu sunu borom subhanahu wa taala di yeggali waxtaan bi ñu tàmbali ci sujet boobu thème boobu nga xam ne ñu ngi ko duppee ci français sexe, sexualité et plaisir au regard de l'islam. mbiru awra bànneex ak sëy diggante góor ak jigéen ci jàngale l'islam. mu mel ni ci vidéo tey bi ñu ngi yeggali waxtaan bi ni ñu indee woon ay faram-fàcce ci mbiru xale bu jigéen bi nekk waxambaane nga xam ni adolescente la toll ci wàllu tam li ñuy wax puberté jot nañ cee wax jot nañu faram-fàcce liy soppeeku ci moom ak tamit mag ñi niñ ko war a taxawoo ci wàllu yi feeñ ci moom di soppeeku ci jëmmam waaye itam ci xalaatam ci na muy doxale ñu waxoon ne kon li am solo mooy ñu taxawu ko ba fitam bañ a rëcc ba mu mën a am ñu muy laaj bu jaaxle moom xale bu jigéen bi rawatina niñ ko waxee bu gisee règle mbërëg lañ koy wax ci wolof ñu xamal ko loolu lu yàlla bind la xam nu muy toppatooyee boppam su ko defee nag loolu day indiwaale atte léegi mu xam ne ay farataam léegi yàlla da ko ci xaar sharia da ko ci atte ci mu taxawee ay farataam kon bu ko defee nag war na farata yi mu war a xam yëpp mu xam ko rawatina ci wàllu laab kañ la war a sangu set kañ la war a jàpp colkaam li mu war a muur ci yaramam ak nu mu koy muuree jot nañ cee wax waaye tamit jàpp nu mu koy defee wala bu fekkee dafay tiim ndax am na lor wala ngant wala sangu set atte yi yooyu yëpp ñu indil ko ci ay leeral léegi nag loolu ku ko bëgg a xam yomb na nga xam ko tey làkk boo mën a dégg boo demee ci internet bi sax ñu jàngal la ko wala ci sa koñ wala ci sa biir kër rawatina mag ñi war nañu gën a jàppale xale yi ci wàll boobu donc yaayam tantam ay bàjjenam ay magam yu jigéen léegi tamit am na ay sayda maanaam ay ustaaz yu jigéen yu am xam-xam yoo xam ni ku jigéen bu jokkoo ak ñoom surtout ci mbiru jigéen dina am yu bëri ñu la mën a faram-fàcceel ci anam bu gën a leer sax bu gën a xóot ni ko góor mën a defee kon léegi ngànt amatul ci ne xawma comme ni mu doon xewee nga xam ni jigéen dana dem sax ba yi war a sëyi ñu naan dañ koy jàngal nu muy jàppoog nu muy sangoo set ak yu ni mel su ko defee kon loolu dafay laaj nag léegi xàmmee noonu it xale bu góor bi moom it ci wàll boobu bu tollee ci adolescent moom it ñu xamal ko ay farataam ci jàpp ay farataam ci dégg nga sangu set bu ko waree def et cetera bu ko defee tamit loolu liñ ci jublu muy ku jigéen ki mooy ku góor ki mooy gën di bàyyi xel nag léegi farata julli waaw di respecté julli waxtu juróom rawatina di ko defee na mu waree loolu dana ko dimbali bu baax a baax ci digganteem ak borom bi subhanahu wa taala loolu lu am solo la te it julli boobu di ko bàyyi xel di ko toppatoo dana tax sa xel du rëcc dem ci yu bare bari yoo xam ni ay ñaawteef lay doon ni ko alquran waxee inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar julli dëgg-dëgg daal day dox diggante nit ki ak lu bon kon loolu day baax ñu koy teel a wax xale yi rawatina nag buñ tollee ci puberté bëri na parents yoo xam ne dañuy sàggane loolu xale bi dugg ci yu bëree bëri ñuy jàpp ne loolu daf leen a bett na xale bi xiiful marul mi ngi sol lu baax mi ngi jàngee ci école yu cher et cetera fekk nag dimension spirituelle et morale boobu daf leen di échappé maanaam yar bi jikko yi ak yaru diine bi daf ci am solo bu baax a baax day dimbali nit ki ci lu baree bëri ci wàllu dundu àddunaam ak rawatina wàllu li ñu wax léegi sëy ak bànneex su ko defee ñu teel di leen wax nag ci wàllu boobu di leen gën a fàttali encore ni islam ñaawloo ak araamal zina njaaloo mooy sëy diggante góor ak jigéen te nekk gu ñu jëkkër ak jabar waaw am na ñoo xam ne dañu foog ne njaaloo mooy adultère te adultère ci tubaab mooy ku am jabar dem
sëy kudul sa jabar wala ku am jëkkër sëy kudul sa jëkkër. waaye zina ci alquran moom mooy bépp sëy boo xam ne góor ak jigéen sëy nañ ko am rapport sexuel te duñu jëkkër ak jabar. kon nag léegi ñu teel ko wax xale yi loolu tam daf leen di dimbali. am na léegi ñoo xam ne ndeysaan parents yu bëri duñu wax dara seen doom yi parce que dañ jàpp ne dañ leen war a bàyyi noonu bu ñu demee ba mag tànn ñoom lu ñu bëgg a def seen liberté nangam nangam. loolu toskare la, musiba la. bàyyi tamit xale yi ku nekk di leen fréquenté ñoom it ñuy fréquenté ku leen neex ku ne di ñëw ci kër gi ñuy dem fu leen neex. loolu mbiru dayuus yéen sa salam doon wax ne dayuus du dugg aljanna. saxaaba yi ne ko luy dayuus mooy koo xam ne luy dugg ci njabootam ci këram yoonam newu ci, xàmmeewu ci lu baax ak lu bon. loolu ëpp naa def te tey jii war nañu bàyyi xel bu baax wàllu boobu. tey ci wàllu awra, wàllu bànneex ak wàllu sëy bëri na luy yàqu ak luy yàq xale yi. mooy waajur boo xam ne daanaka dayuus lay doon, moo xam yëg na ko wala yëgu ko. rawatina nag léegi dayuus bi sax dafay dem ci internet bi parce que xale bi mën na nekk ci biir kër gi ba pare dégg nga ay jàmbur di wax ak moom ci wàllu boobu lu kenn xamul parce que mi ngi am connexion am wala am crédit téléphone am. kon loolu yëpp lu jara bàyyi xel la. su ko defee xale bu góor bi ni ñu waxee ci vidéo bale mbiru xale bu jigéen bi réglam ak yi ci aju yëpp mag ñi ko féete mag jigéen ñi gën ko ci taxawu. noonu it ki nga xam ni xale bu góor la moom it day am lu koy faral di dal te loolu warta yóbbu fitam mooy gént guddi, gént di sëy. jigéen bi tamit gént di sëy am luy génn ci moom ci awraam. loolu warul yóbbu seen fit, lu jaadu la. yàlla moo ko bindee noonu parce que mi ngi leen di préparé ci ëllëg ku jigéen kii nga am jëkkër am doom, ëllëg tamit ku góor ki nga am jabar mën a am doom. donc yooyu yëpp di génn ak yëg-yëg yooyu ci xereñu borom bi subhanahu wa taala day waajal, day préparé dégg nga la vie conjugale, la vie sexuelle conjugale, maanaam góor ak jigéen nekk jëkkër ak jabar di sëy. donc bu waajtaay boobu amul woon kon day doy waar loolu parce que góor ak jigéen kon du ñu am yéeg-yéeg bay daje. ñaareel ba bu ñu dajee tamit du ñu xam nu ñuy def. kon loolu moo tax loolu ñuy gént di ko gis muy ay lu muy génn ki seen awra, muy ku góor ki muy ku jigéen ki warul yóbbu seen fit. waaye war nañ xam nan la ñuy toppatooyee seen bopp. ku góor ki ngay gis ne cëram deret da ciy dugg, bu ko defee muy jóg dégg nga di taxaw bu amee lu tuuru génn ci moom loolu wàccaat. loolu lu jaadu la ndax cëru ku góor ki moo mel noonu. su ko defee nag na xàmmee rek diggante maniyu ak masiyu. loolu lu am solo la. maniyu mooy sperme nga xam ni moom dafay weex diis nii ba pare buy génn day ànd ak bànneex ba pare ànd ak doole noonu te bu génnee ba pare da ngay gis ne nit ki maanaam day féex noonu. loolu bu génnee ci ku góor ki dafay laaj sangu set. loolu tamit am na lu mel noonu ci ku jigéen ki moo xam tam bu génnee ci moom noonu rawatina fekk mi ngi tëdd guddi di gént boobaa moom it day sangu set bu génnee noonu ci moom. amaa nag am na leneen loo xam ni lu gën a woyof la bu dee ci ku góor ki ñu koy tuddee liquide prostatique. ci téere fiqh yi ñu ngi koy tuddee masiyu, bokkul ak maniyu. mooy la liquide prostatique noonu la ko scientifique yi di tuddee. mooy la benn luy génn di lu woyof la nii nekk lu yaraax nii. donc bokkul ak sperme, yomb naa teqale te du génn ak doole ak bëriwaay boobu. day faral nag di lëjal xale yu góor yi tant que amaguñu jabar parce que loolu dafay rataxal jaar-jaar bi nga xam ni sidit bi nga xam ni fa la maniw di jaar. kon loolu lu baax la ci cosaanam. su ko defee nag loolu nag tant que xale bu góor bi amagul jëkkër day gént loolu di génn ni ma la ko waxee bokkul ak sperme bi. wala même bu dul gént sax bu amee yëg-yëg rek wala sax bëtam tegu ci loo xam ni daf koy jox yëg-yëg loolu mën na génn ci moom bu ko defee taq ci tubayam. loolu waru koo jaaxal. loolu dafay raxasu rek jàpp. waaw masiyu moom da ngay raxasu rek daal di jàpp, du laaj sangu set. te su ko defee dafa mel ni rek tuur ceeb wala tuur ndox benn atte bi la. yooyu da ngay raxasu daal di jàpp. ku jigéen ki tam am na léeg-léeg mën na am yëg-yëg lu mel noonu génn ci moom boobaa moom it dafay raxasu rek daal di sangu daal di day raxasu rek daal di jàpp. amaa nag li nga xam ne dafay am doole génn ci moom ak génn bu am doole ak bànneex boobaa moom day sangu set. kon foofu la ñuy yebale audio bi ñu eggali waxtaan bi ci beneen audio. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin